أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تنصى عن الشريك والولد وتفرد بالكمال المطلق في ذاته وصفاته وأفعاله وجعل الأنبياء والأولياء عبادا مكرمين لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne set na ëppante naag di am doom wala am kuñ koy bokkaaleel maa ngi sant yàlla moom nga xam ne moo wéet ca matam gañu boyal ci jëmmam ci meloom ci jëfam yàlla moom nga xam ne moo def anbiyaaw yi def awliyaa yi ñuy ay jaam yu ñu teral duñ ko jiitu ci wax te moom ci ndigalu suñ borom la ñuy jëf yàlla moomu moo def tawxiid mu nekk xéewal gi gën a màgg yàlla moomu moo yónne ay yonant ngir ñëw ñu dajji fi déjjati fi bokkaale ak jaamu xërëm ak ëppal alxuluwu di seede ne amul benn buur budul yàlla amul ndend amul bokkaale di seede Seydina Muhammad jaamam la ndawam la julli googu na law bàcc ay ñoñam ak i saabaam ak liggéey akolam la noo ngi sant yàlla mi nga xam ne ëppante naag bokkaale ak doom yàlla de ëppante naag lañ koy askanale di doom wala jabar wala soxna yàlla kenn la ci jëmmam ci meloom ci jëfam maa ngi seet ne amul benn buur bu nu moom seede koo xam ne day dàq yàlla keneen ku moom kon ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye di jiital ci nuyoo bi sëriñ Bàcc Ture ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu mbokk yëpp di ndokkeel mbokk yëpp ci màggal gi ñu jëm di 18 safar tey nag nu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan ci wuññu caaxaan wala wax yi tegul fenn yi ñuy askanale ci Seexul Xadim ak ñi ko bëgg a def yàlla tey sukkandikoo ci ay wax yoo xam ni tegul fenn wala ci leeral ñi nga xam ne dañoo ëppal ci sëñ bi ba bëgg koo def yàlla sukkandiku ko ci ay nettali yoo xam ne amul fondement ci yoon wi wala woote wala wax yi wérul yi ñuy askanale Seexul Xadim te bëgg a sukkandikoo ci ay nettali yoo xam ne moom itam tegul fenn kon foofa lañ jëmale sunu waxtaan tey wane ne daal ñiy wax kennal wala ñiy bëgg askane sëñ bi ak luuhiya ni ñu wuuteeg njàngaleem sëriñ Tuubaa ak wane ne sëñ Tuubaa moom ci tawhid ju set wecc ju dara koojul ci la nekkoon kon bokk na ci liñ war a yeete te mooy tonni ko loo ko te xuppe ci ñenn ñi ëppal ñi di woote ay woote yi caxaan di woote ne sëriñ bi yàlla la sukkandikoo ci ay nettali yoo xam ni ci ëpp wérul tey dafa wuuteeg li sëñ Tuubaa bindal boppam
waxal ko boppam ndax moom al abdul xadim la lay wax jaamub yàlla léeg-léeg sax mu ne mahdu tawhid moom lay woote woo jaamub yàlla kese ba noppi nag doon kii liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa de lii moo nekk ci mbindam te ñi koy def it seen intérêt rek moo leen koo tax a def waaye ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko kon jot na sëkk ñu wax ak ñooñu ndax noon yi ak ñi nga xamee ne ñi ngi fuglu ku wax lu nu noonu rek ñu jël ko bëgg a wane ne kon lii mooy yoon wi te loolu ñoom xam nañ ne du yoon wi bëgg a yàq tax ñuy def noonu ñooñu jar nañoo bàyyi xel kon lépp lu wuuteeg tawxiid lépp lu wuuteeg wéetal yàlla lépp lu wuuteeg lislaam lépp lu wuuteeg cheikhul xadim loola dafa wuuteeg njàngalem sëriñ Tuubaa lim bind wax ko lim bind ak lim jëf ak ñam yar la nekkoon loola lu wuuteeg lislaam ak wéetal yàlla rek noonu la demee sëñ Tuubaa ci wéetal yàlla xeex bokkaale ci wax ci jëf ci pas-pas ak màggal yàlla ak lépp lu méngoog yàlla ci la newoon ku settantal turaasu cheikhul xadim radiallahu anhu settantal am mbindam settantal ay doomam ak ñi mu yar da nga xam bu wér ne moom jaamub yàlla képp rek dong bu ko boo raxul dara moom la dundam yëpp mu di doon woote ci tawxiid bañ na ko ba ne sax ne man ne xanaa ay xasiiday tawxiid ci sekkereb xul huwa allah duma nekk ci noonu yi sintu bi sirri xul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jahat man ne xanaa peese naa ay xasiiday wéetal yàlla ba ma nekkee ca ñeroon diingat yàlla kon kooku xam nga ne kon ci lu leer naññi la ne woon cheikhul xadim daraan moytandikuloo bokkaale am na ko doon wax ak moom ne ko ginnaaw ba yàlla wéyee ak yonent bi mu ne ko bu ñu wéyee ma wéy am na ko doon ku ñëwoon ci moom doon xëccoo suuf ne ko yàlla dogal na suuf sa kat léegi maa ko moom mu ne ko boo moomee suuf sa de mbaa yaa moomaale asamaan si wala mbaa yaa moomaale ndax mag suuf si ñoo bokk ku ñu moom kon lépp lu jëm ci bidaa lépp lu jëm ci bokkaale yàlla loole li cheikhul xadim doon xeex ci la bokk lim bind muy way muy wesar ak lettre yim bind lépp da caa saxal ne moom jaamub yàlla képp la te di pukkari woone moom jaamub yàlla la di pukkari woone moom liggéeyaa ko nu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mbindam yëpp ba ko xoolee wéeru ca boroom jël léppam wéer ko ci boroom boo demee ci xasiid yim tënkee wu faydu amriya ilallahi inna allaha basiirun bimaa da nga ko fekk loolu kon Sëñ Tuubaa musa woote woo lu dul jaamu yàlla ba noppi doon liggéeyaa ko nu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama kon lii mu bind ba fi jëfe ko yar ci ay mag loole mooy lu wér leneen lu bàyyi bëgg a waxaat lu dul loole sayf bopp la waaye du Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ci tawhid ju mat sëkk la ne woon sunna la ne woon kon loolu jar naa bàyyi xel lu jara bàyyi xel la bëgg a dund wala bëgg a créer lu bees warta tax lu mel nii ñu di ko fi bàyyi bam di fi amee dëgër laay lu jara jug la lu jara leeral la ci wet yëpp ak jëflante ñoom bañ ba ko ndax amalul yoon wi njariñ kon borom xam-xam yeeg kilifa yëpp war nañoo jug ci lii ba lay jug Sëriñ Tuubaa nga xam ne nee na yàlla musal na ma ci weddi yàlla ak bokkaale jamono yi mu feeñee yi mu fi sawoon sama jamono kooku
nga xam ne léppam wéetal yàlla la kooku daal nees koy asanale lam gënoon a bañ bokkaale yàlla ci yim gënoon a bañ la ngistal ci yim gënoon a bañ la kon tooñ gi gën a màgg ci wàllu pas-pas weesuwul li ñu bëgg a tuumaal Sëñ Tuubaa def ko yàlla te ñu réer ak ñu waru rek ñoo koy def di ko askanele ki nga xam ne moo nekkoon liggéeyaa konu sangub yonent yi muy ak Cheikh Ahmad Bamba bëgg koo def di ko meral ci al awsaaful uluhiyya te duñ ci sukkandiku ay nettali yu tegul fenn ak wax yoo xam ne sikki sàkkale ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko ñëpp xam nañ ne Seexul Xadiim bokkoon na ci ñu gën a xam tawhiid wéetal yàlla bokkoon na ci ñu gën a ngoy ci sunnas pas-pas sunna yu wér yi fu ne mu déclaré fe xeex gëm doon xeex bokkaale yàlla ci mboolem xeetu bokkaale yàlla yëpp ak melo yëpp ci barab yu bari ci ay wayam ak wesaram wane ne moom jaamub yàlla képp la lu dul yàlla réyul ci moom kon mag daal lum bind wax ko loolee mooy la ko ñor ku koy askanale nag ci lam bind wax ko ci nga ko war a askanale Cheikhul Khadim wax na wane na fu bari ne bokkaale yàlla tooñ la jàngale na fa bari tawru si xaar tawru subaan ñaar fukk mela yu war ci suñ borom moom ci boppam wax na ne yàlla kenn la ci jëmmam ci meloom ci jëfam mi ngi ci tawru si xaar mi ngi ci tawru subaan mi ngi ci mawaahibul quddus mi ngi ci xasiida yu bare bare kon kii mooy Cheikhul Khadim kon ña koy wax ñoom nañ ci kaccat Sëriñ Tuubaa nañ ko ci keccat moom seet na ci wecc war na ci borom xam-xam yi ci kilifa yi ñu leeral mbir mi ba mu leer nañ ba xam ne wax yi ñuy wax ña koy wax ci seen bakkan lañ ko teg waaye du njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñëpp war nañoo jug défendre Seexul Xadiim ci lii nii mu yam fi ñu xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa newu ci lam bind ak lam dund ak lam wax lépp dafa wuuteeg la ñooñee di wax Cheikh Ahmad Bamba ku wéetuloon yàlla la ku daan liggéey yonent bi la ku yoroon drapeau sunna la kon lii ñu koy askanale lépp te tegul ci xam-xam tegul ci dara loolee luñ ko naral la kon jamono jii ñu dem ba ay gone yu ndaw juk di woote woo ci Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn mosu leen caa jiitu wax yu amul benn ndëgër laay te amul benn njariñ yoon wi di wax yu juunu ñu jëmale ko ci nga xam ne mooy xutbu samaan ki nga xam ne moo beesal diine ki nga xam ne mooy xadimul Mustafa mooy ak Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne dunoon yëpp ci liggéeyal yont bi ak jaamu bi yàlla musta woote woo leen lu al abdul xadim xaashaahu summa haadahu Sëñ Tuubaa musta wax loolu musta doon leneen lu dul jaamu bi yàlla ak liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéetal yàlla wéeru ci yàlla lu ñëw mu delloo ko ci yàlla sos yoonam wii ci wéetal yàlla ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama lépp lu mu indi dëppoog alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dërëm gépp mu jeexal ko ci wéetal yàlla ak dàq lépp luy lënt ci wàllu bokkaaleeg lépp boo demee ci mbindam nga xam ne tawhid wax na ci lu bare bare su ma bañ doon guddal danaa ci ñëw bay jëm bind tam jëmee ci tawhid rek kenn xamul nu mu toll kon li dëgg gi wér te amul sikki sàkka mooy Sëñ Tuubaa lam doon woote woo jaamu bi yàlla liggéeyaa ko yonent bi di woote jëme ci siraatul mustaqim di woo nit ñi jëme leen ci sellal di woo nit ñi ñu génn ci seen bakkan ak seen bànneex
kon kuy woote woo bëgg sëñ Tuubaa bëggal ko lam bëggaloon boppam doon ca woote waaye bul ko ca yokkal dara. sëñ Tuubaa mucc na ci lépp luy shirk ak xulu, mucc na ci lépp luy bokkaale. kon ñooñee la ñuy wax nañ ci kaccat sëriñ Tuubaa wooteem bii woote bu leer nañ la jëm ci wétal yàlla ak topp sunna sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. kon kii mooy Cheikhul Xadim, tawhid ju mat sëkk, wéetal mat sëkk, dem ba def ci géej gi ñetti xeetu tawhid. sëñ Tuubaa def na ñetti xeetu tawhid ci biir xasida gi, ci biir géej gi ñetti xeet tawhid. te loolu danañ ci ñëw incha allah ba leeral ñetti xeetu tawhid yooyu ci li ma xam ne sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaa'id tawhid inda man jahadu. def ay xasida yoo xam la ko tax a jóg mooy wéetal yàlla. xuttu tawxiid yi li rabbil alamin wa xuttu amdaahi li ahmadul amin, nga xam day boole tagg yonent bi ak di wéetal sunu borom. te loolu mooy alhabdul xadim. lu dul lii ku ci tudd sëñ Tuubaa yaa ko ci tudd, waaye sëñ Tuubaa la nekkoon dafa leer nañ ba mel na jantub yor yenni pexeem saytaane rek la. waaw waaye ñu koy wax sax ku ci wéet moom xam ne sëñ Tuubaa lam nekkoon lu wér la. kon ngir bañ a guddal mën na maa yem fii. kon noo ngi ñaan yàlla mu saxal ñu ci tawhid. noo ngi ñaan yàlla mu àggala ñi ca maqaamam gaa yu baax yi. noo ngi ñaan yàlla ëttëb Cheikhul Xadim bi lépp lu ci yellul lu yàlla gërëmul yàlla na ko fa yàlla génne. ñuy wax lii yàlla na leen yàlla génne ci lii. yàlla na yàlla aar sàmm yoonu murid wi. lépp luñ ci bëgg a dugal ca bokku ci yàlla na ko ci yàlla génne. lu ci bokkoon tañ bëgg ci génne yàlla na ko ci yàlla dugal. yàlla nañ yàlla saxal ci tawhid, yàlla nañ yàlla dundal ci tawhid, yàlla nañ yàlla faat ci tawhid, yàlla nañ yàlla boole ca ña nga xam ne bu ñuy dekki tawhid yu mat sëkk la ñuy dekkee. yàlla na yàlla def sunu mujj kaddu ci duniyaa gi muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah, ci barkeb allahuma salli ala sayyidina mawlana muhammad saahibi xawli laa ilaha illallah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waccal bi jaahi axira kalaami laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. yàlla ñu def ñu bokk ca ña lay wéetal. yàlla ñu def ñu bokk ñi sopp sa wali wi. yàlla ñu saxal ci dëgg. yàlla ñu dolli ak cofeel ci Cheikhul Xadim, cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nooy guñ nooy rek yàlla nañ gën a bëgg Cheikhul Xadim, gën koo topp, gën ko wóolu, gën koo yaakaar. yàlla ñu yàlla saxal ci njàngalem Cheikhul Xadim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim